للمسلمين أبدا. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex tey di leen bëgg na indi lu am solo kon di leen moytuloo application bii ñuy wax WhatsApp. duma dem sax Play Store di leen wan ñu ko téléchargé ñu jël ko waaye dama leen ci bëggoon a moytuloo donte jubluñ ci leneen lu safaan ba waaye dama leen ko bëgg a moytuloo boo leen ci duggee application jëm ci defikaay boo nekk nii da ngay def ay gris nga def ay gris léegi bu duggee fii nga def ok léegi bu la neexee sax nga jox ko beneen xeeti kii nga def sax mën ngaa bind fii WhatsApp waa ji mën naa ñëw fii WhatsApp nga def update nga xamante ni yaa ngi gis nga ko ni bu ko defee nga def get contact mën nga def get contact mën nga ko def léegi boo defee get contact da lay laaj autorisé boo defee autorisé nag day may dugg say contact yi léegi nag bu ko defee par exemple bëgg naa kenn ku ma tooñ fii bëgg naa kenn koo xamante ni xam nga application bi tooñ maanaam di kaf di kii lañ jublu waaye am na ñoo xamante ni tey seen yéene baaxut te mën nañ cee jaaree def liñ bëgg a def kon maanaam ma wan leen ci misaal jox leen ci misaal comme maanaam kii nii su ma ko dugalee fii léegi su ma duggee naa damay def ok léegi fi mu toll nii bu la neexee nga édité date bi sax même date bi sax bu la neexee nga édité ko daal ne par exemple lu mel ne dimanche 21 novembre wala ma def ko dimanche samedi 20 novembre yéen ma def ko yesterday wala ma def ko tey nga xamante ni yëpp fi mu toll nii introduction bi yëpp bu la neexee mën nga koo kii daan ne soo commande li WhatsApp bind fii li WhatsApp bindoon daan ne xaw ma votre code de sécurité avec nangam xeet boobu nga xamante ne maanaam ñu koy bindee ci WhatsApp nga loolu mën la koy bindee bu ko defee naan la mi ngi online gis nga naan la mi ngi online maanaam mi ngi ci ligne bi par exemple su ma ñëwee maanaam mën naa ñëw daan ne yow day ay gis waral yow day yaa ma defoon nangam ak nangam léegi nag bii mooy man bii mooy moom comme par exemple su ma bësee bii comme maanaam moom moo ma yónnee lii day mel ne moom moo ma yónnee bi gis nga day mel ne moom moo ma yónnee bi léegi su ma jugaatee fii daan ne comme par exemple daan ne waa kon baal ma day mel ne man maa ko yónnee gis nga mel ne kon fi mu toll nii message bi moom gis na ko gis nga xamante ni tey jii bu fekkoon tey jii moom da cay jubluwoon jëf ju ñaaw day def nii rek daal di koy capturer gis nga daal di def nii ranger ko daan ne kat yaa ma message am lii gis nga xam ne day mel ne WhatsApp kon jaram moytu la donte nit ñi kaf lañ ci jublu di ci reer di ci def kii waaye am na ci ñoo xamante ni tey ñëpp yemuñu kon ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne application bu ne am na beneen bu ko gën a garaaw sax moom da ngay toog fi nga toog di modifier maanaam kii jàmbur yi ci biir WhatsApp dëggantaan waaw lii nag du caagi ne ci WhatsApp bu lay dem ci WhatsApp bu waaja waaye benn xeetu WhatsApp boo xamante ni moom dafa nekk ci dafa bëri ci kii rek ci benn ndox nga xamante ni yow mën nga koo def nii après boo capturé gis nga daan day mel ne WhatsApp ndax suñu bu fekkee da ngaa feeñal fii rek dañuy xam ne yow du WhatsApp bi muy jëfandikoo léegi nag boo defee nii nag day mel ne WhatsApp booba bind fii tamit la WhatsApp di bind surtout bind today
nga xam ne loolu moo tax mu dansé lool ngeen ko moytu bu baax di leen ci bëggoon a jëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatulah.